tig maa ngi lay jël xaaral ma déglu benn appel. cey tig nee na ma sëñ bi Ngabou la tudd Ngabou tig day kaa rek lay topp moom TikTok dal seen nee na ma Ngabou la tudd Ngabou cey sëñ Modou lay nga qui passport scrivi dopo qui per bene. Grazie. Ok. Man de sëñ man. waaw Serigne Cheikh. Adama waaw. Serigne Cheikh maa ngi leen doon xaar nii gaa yaa ngi lay xaar ak àdduna bi. ma dugg ah. ñëwal mu gaaw. waaw da nga may invité dugal. aja ñu invité Cheikh Dieng. ma ne ko nanu invité waa kër Serigne Abdoulaye Diop Ngalgu Rox de ngi nii moom lu mu kaa lay wad du tardé sama live Rox fu ma live fii mu ñëw seetaan gis naa la fan yi ngay wax ci yow ci man rek dama amul sa temps yi wax naa la bàyyi naa la yow kay ba ma paree ci yow rey la suul la dem laa ci pare li ci des kay buñ gisante waate lañ koy réglé mais du doon ci ay live kaa rek ngay war di topp mais sëñ bi du sa morom de bu dee moo tax ngay wuti information dugg fii toog acca léegi nan jël taalibe sëriñ yi incha allah sëriñ Cheikh Dieng. Mi ricordo 5 anni fa la nostra avventura, no? E mi ricordo 5 anni fa la alors waa kër sëriñ bi nu mu tuddati waay tur bi laay fàtte kii bi laay fàtte waay Murid Dieng Baye Cheikh Dieng Murid Dieng acca nan xool Murid Dieng Baye Cheikh Dieng acca fan la du fii de fii la Murid Dieng Baye Cheikh Dieng waaw Baye Cheikh Dieng gis naa la mais damay tëj commentaire yi doog lay jël gis naa la damay tëj commentaire yi dindi photo yi waaw nii daal di lay jël nag taj daal di lay jël ananga Murid Dieng ay waay Murid Dieng waay ñëwal bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. delloo ziar naka yi tey. bala ñoo commencé nag dama lay bàyyi nga présenté wu. wax yow yaay kan ci sëñ bi ak lu waral nga jël parole yi ne yow yaay dugg pour teewal fi sëñ bi nit ñaa ngi lay déglu. waaw man la Baye Cheikh Dieng man taalibe laa ci sëñ Modou Lo Ngabou ba ma jébbaloo presque depuis 2020 yàgg na lool avant problème bu njëkk ba laa jébbal nii ni may wax yow maa ngi kër sëñ bi lii may def nag sëñ bi sant ma ko te sëñ bi sax amaana yëg ko ndax moom daa féetoo ak yàlla ndax neen la yàlla xam doon ñun taalibe ñun ñoo jël suñu engagement ak suñu responsabilité pour leeral mbir mi ni mu demee. mais sëñ bi yëgu ci lenn ci lii may. waaw mais yow ab taalibeem la. waaw léegi dama ne ab taalibeem nga kan moo yore porte de parole bi maanaam sëñ bi moom sëñ bi ba ngay dugg ci laaj bi waxoo ko dara da nga jékki-jékki rek dugg ne daa géré wax ji Baye Cheikh defaral sa connexion bi mu baax Baye Cheikh. alors yaa Baye Cheikh sa connexion bi il faut nga defar ko Baye Cheikh. Mbacke waaw.
waaw léegi dama ne. waaw defar naa ko daal ñu may woo moo tax defar naa ko. waaw woote yi waaw léegi nag woote yi il faut nga génn mel ne lu dugg WhatsApp mais bul coupé da ngay dugg WhatsApp mel ne lu duggaat léegi écho bi dañ. waaw léegi dama ne. waaw. écho bi dañ. waaye Cheikh da ngay dugg WhatsApp laa la wax nga ñëwaat boo duggee duggal WhatsApp da ngay mel ne lu dugg WhatsApp daal di ñëwaat. retour. ok léegi. maa ngi lay dégg baax Adamo bismillah. waaw kay léegi sëñ bi. yow maanaam dugg gi pour leeral kaa bi ni mu demee. tàgguwoo ko ci waxoo ko ci dara mais yow yaa am sañ-sañu wax wala yow yaa gën a tuuti wala yow yaa féete mag pour gën a jege sëñ bi pour mën a wax. waaw li waral wax ji mooy mbir mi de A à Z dañ cee xam lépp ni mu demee moo tax te lépp lu may wax dëgg la. waaw. yaa ngi may dégg. waaw. ndax ñun ay taalibe sëñ Tuubaa lañu te sëñ bi daa nekk ci yoonu sëñ Tuubaa di ko liggéeyal kon ñun duñu nangu lu yàq yoonu murid gi. waaw. yaa ngi may dégg. mbir mi nag ni mu demee lenn képp la moom Kaliphone mi dafa woon sëñ bi. woowoon na ko maanaam woo di chantage di laaj xaalis 6 millions la njëkk a laaj 6 millions. moom Kaliphone Sall. 6 millions da koo laaj ni waaw moo woo sëñ bi laaj ko 6 millions ne ko wala ñu génn waat vidéo yi yeesalaat ko ndax audio yi nga defoon 2022 am na yoo xam ne génnul. waaw mais am nga ay. loolu avant Magal Touba la. Cheikh. ndax am nga ay preuve yu firndeel ne Kaliphone Sall moo woo sëñ bi laaj ko xaalis. appel normal la ko wàcc sëñ bi téléphone tous la ay preuve lañu ko war a enregistré ndax man Adama ci preuve lay dox. waaw déglu ma rek moom ma leer la. waaw. moom sëñ bi yorul WhatsApp loolu amul ba njëkk ba nag amoon mais nii sëñ bi téléphone tous la amul WhatsApp bu fekkee Kaliphone loolu dëgg la neex mu génne numéro sëñ bi ak appel sëñ bi WhatsApp day fen sëñ bi amul WhatsApp. waaw yow lay yàgg na waaw oui est-ce que da ngaa gis appel sëñ bi wala numéro sëñ bi. waaw mais dama ne la ay audio yi sëñ bi la gars yi di dégg nii. audio yi je confirme audio sëñ bi la waaye audio 2022 la du audio 2024 loolu amul c'est impossible parce que sëñ bi amul WhatsApp. baax na léegi. soxna Mariam Sylla si kan moo ko booleeg sëñ bi. benn taalibe bi dëkk naan ku ko booleeg sëñ bi naan Abdoulaye Diop moo ko booleeg sëñ bi waaw. sëñ bi ngi naan Abdoulaye Diop Canada la nekk moo ko booleeg sëriñ bi. waaw léegi ba mu ko booleeg sëriñ bi nun mujjee ñoom ñaar. dafa ñëw am ay jafe-jafe ñëw wax ko sëriñ bi moom soxna si. ñëwoon na kër sëñ bi. ba mu fu ñëwee fekk na ma fi xam nga ñaata dafa ñëw ziar sëñ bi jox ko ñaari junni daa ko koy ziaree moom soxna si. loolu sama kanam fekkee naa ko. yaa ngi may dégg. ginnaaw loolu ñëw na fi ñetti yoon te ñett yëpp ñu fekk nañu fi benn troisième fois bi bisu Magal Touba la fi ñëwoon. ñëw yu fi ñëw yëpp mbooloo la fi fekk mos fee ñëw maanaam privé gis sëñ bi amul loolu amul ginnaaw loolu ci la amee numéro sëñ bi di ko expliquer ay jafe-jafem parce que daa amal ay naaj yi mu doon liggéeyal 15 millions ba ñuy tëjoon ko mu génn ñëw ci sëñ bi di ko leer jafe-jafe amul fu mu dëkk ndax doon nëbbatu yaa ngi may dégg. ginnaaw loolu nag mi woo sëñ bi di ko xamal ne njaboot gaa ngi fi amuñ lu ñu lekk pour sëñ bi dimbale woo sëñ bi di 20 000 la ma jox 20 000 ne ma dama jox ko ngir sarax li wajhi laay ndax sëñ bi day dimbali waate ndax chaque dimanche daam ñu fi ñëw di sàkku dimbal moom dafa doon ñëw di sàkku dimbal sëñ bi di ma jox ay 20 000 15 000 ne ma jox ko ngir li wajhi laay moom mos a jot sëñ bi si woo sëñ bi ci man la koy woowee yaa ngi may dégg man maa dugal xaalis bi Wave di ko ñi koy jox sarax ngir jëm yàlla ndax dafa ameel bor 15 millions naar yi léegi ginnaaw bor bi nag mu ne comme que sëñ bi dafa bëri yërmande naa profité ci yërmande googu ngir chantage ko xaalis ne sëñ bi nag léegi maanaam la amoon daaw sooñ joxul nangam den dugal parce que vidéo audio yi dafa bëri ëpp na plus de 100 audio te audio yi génn daaw sooy xool ay 10 audio la lay toll. léegi soxna Mariam nee na. waaw soo daan liggéey xaalis rek si naar bi da koy ñëw werteel ko sëñ bi. léegi ba sëñ bi ci ay sous-région yi da ko doon woo yaa ngi dégg di ko sant ay vidéo di ko wax ay appel ba ay audio génn ci yëpp léegi soxna Mariam si ci loolu mu wax la seen wax ay appel ba
waaw maam soxna ma de moom loolu ay fekkee loolu dëgg la neexu mu génnee fi mu ko yónnee sëñ bi na ko wax na génn preuve xam nga wéev dofuñu wéev fii ba lan 2000 loo yónnee di nga ko gis bu fekkee yónnee na génne ne transfert baa ngi nii waxul dëgg soxna ma de moom mooy jëlee ci sëñ bi te lépp lu mu jëlee ci sëñ bi dafa woote sàkku ndimbal ay 20 000 15 000 francs sëñ bi mës ta lekk xaalisam loolu du dëgg ñaari junni la fi mës a indi mooy premier jour ba mu fi njëkk ñëw wallahi xas yi mës fee indi benn xaalis au contraire moom moo yoroon xaalis naa ba naa daa koy tëj te Touba la njëkk a dëkk daa fi làqatu woon ab kër ba ñuy jënd ko kër gi. mais léegi audio yi ngeen bëgg a jël yóbbu ko audio yu yàgg sëñ baa ngi ciy wax gàmmu gi sëñ bi nu muy amee WhatsApp nee na da koo désinstallé di nee na ko damay désinstallé WhatsApp nii yaa ngi dégg. dama bëgg ngeen teg ci taabal ji lu ma mën a dégg ndax man li nu ma yónnee yëpp du ma ci teg dara parce que man kilifa xam naa la man du ma traité man damay lay jël wax la ngeen di wax Sénégal di dégg man du ma mais nag ci dëgg laay dox mais du ma toroxal nit man du ma def loolu du ma teg sëriñ bi naan nangam déedéet loolu du ma ko def man dama lay teg rek di la posé ngay wax waaw. xam nga gars yi fan ban point lañ ñu jéeg daam ñu may woo ci suuf mu nii xam nga gars yi ban point lañu jokkoo waaw maanaam Californie ba mu woowee sëñ bi daam ñu may woo ci suuf mu nii xam nga gars yi ban point lañ bismillah Adamo yaa ngi may dégg maa ngi lay déglu yow expliqué rek ñëpp a ngi lay dégg àdduna baa ngi lay déglu expliqué rek maanaam ma ne loolu du audio explication téléphone la woon loolu du audio sëñ bi amul WhatsApp dañoo enregistré appel bi loolu appel normal la ñuy woote wax ko si sëriñ bi ci gàmm gi di ko chantage sëñ bi neen actuellement talluma loolu gàmm gi booy ma woo bàyyi ba gàmm gi jàll loolu nag la ñuy jël boole ko audio 2022 daa koy collé Kali dama may ma ñëw Cheikh Kali damaa bëgg nga toog ba sa temps ñëw dama bëgg affaire bi teg ko ci temps mais temps par temps laa bëgg parce que bëgguma muy jaxasoo noonu nga def baax na toog tëj. maanaam di développé Adamo waaw sama live soo bëggee yàq live da nga siy génne téléphone ndax yow laay waxal ndax moom yàq ko tax a jóg te yow da ngaa gis ko defar non sama live amul yàq kii nu mu tëddee bàyyi Cheikh bul jaaxle ci loolu man sama live amul loolu man sama live amu ko waaw yow continuer rek déglu ma Kali gisoo dafa ñëw toog tëj sama micro ndax xam na règlement yi ni muy doxee da nga koo dégg mu wax. ba nga ma message wasa dama ne la bu fekkee man dëgg ma tax a jóg nga ne ma yow da nga waaw dëgg rek laa bu fekkee dafa moo tax a jóg ni ma soxlaa ci yow dëgg loolu loo soxlaa dëgg ci Kaliphone Sall moo tax yow boo waxee dëgg fii nii amul ku fi manqué respect nit fii amul ku fi yëkkati parole te joxuma la ko Kaliphone dafa dugg tëj micro ndax xam na règlement live ni muy demee moo tax déggoo ko mu wax fi mu toll nii yow rek laay développé àdduna di la déglu li nga war a wax ci 17 millions habitants yëpp ñu ngi lay déglu 17 mille après ma doog a posé question kii mu doxal mais yow doxalal waxal li nga bëgg a wax lépp bisimilah. man moom benn mbir laa ci wax dëgg laa ci wax te ginnaaw ba ma waxee dëgg yi ba noppi du ma toog di xaar Kaliphone ndax moom yaa ko tax a jóg dinaa wax li am nag li am. ndax ñun yoonu mu lañ maanaam mooy suñu yoon dañuy maanaam dox ci loo xam ne day yàq yoon bi déedéet ndax parce que lii ci su saltee yoonu mu lay salteel dañun sëñ bi lañ yaakaar ginnaaw lépp sëñ bi mooy suñu sëriñ nag mais moom moo dox suñu diggante sëriñ bi kon ma am loo xam dañ ko nangu daal. waaye tëjal sa micro yàlla. aca doxalal. ngi dëgg lañ wax dëgg mbir mi mooy mbir mi li ko waral ba Kaliphone di génn dañoo chantage sëriñ bi xamal na leen carrément fii amul luñ fiy joxe bloqué seen numéro yi yaa ngi may dégg woo nañ sax soxna sëriñ bi kuy naan soxna Njóoba moom mooy aawa sëñ bi woo nañ ko appel ci moom lay njëkkee moom mu négocier xamul si dara parce que moom elle est innocente moom génnul moom nitu daal la moom demul fenn ngaa bëgg génn ko mos a dem fenn mos a dem Dakar sax yaa ngi may dégg ci loolu la ñuy profité woon comme que war nañ sama sëñ bi di négocier ñu ne ñii kat ragal nañ xaa ñu wut ci occasion forcé parce que amaana ñun suñ si teewoon a jot appel yi sax du am ay woote di négocier ak déedéet dañ leen naan ku ci woote di nga xam dañuy coupé suñu téléphone. kon ñoom jot nañoo woo soxna sëñ bi ba jot nañ ko téléphone. woo nañ soxna sëñ bi ba jot ko téléphone loolu. avant gàmm la. ba laaj ci xaalis li ma lay wax lu leer nañ laa lay wax amul lu ci ay. mais ñi ko woowoon di laaj xaalis maanaam ndax Kaliphone moo woote wala dafa am ñeneen ñoo xam ne ni dañoo woote pour laaj xaalis. maanaam soxna si woote na laaj xaalis moom moo njëkk a laaj xaalis soxna soosu.
soxna si 6 waaw. millions la njëkk a laaj 6 millions. waaw. Californie ñëw laaj na 9 millions. moom 9 millions. maanaam soxna ci 6 millions Californie laaj 9 millions. très bien. mais léegi preuve yooyu da ngeen koo waroon a garder parce que boo dee wax Sénégal sans preuve. duñ mën a gëm Californie man parce que man Cheikh may ma ñëw. man Adama Gosty Negri li tax sama live neex mooy fii TFM laa ko tuddee. maanaam mooy télé boo xam ne nii lépp lu war a leer fii lay leeree. ndax moo tax man mais nag ci dëgg lañ koy teg ak preuve rek. kenn du la dëgg li ngay wax day wax man mii téléphone bu woowoon sama yaay. waaw di ko wax nangam sama yaay deful xam na téléphone. te xam na téléphone li muy def ak xam na téléphone tamit lu mu mel ci internet bi. dina jël téléphone am enregistré téléphone denc ko ba ma ñëw mu ne ma téléphone woote na lii la wax. tegal ma déglu pour kaaka bu laay fee ñu xam ni mu demee woon mais yoroo message su téléphone. yoroo vidéo yoroo audio. yoroo fu mu wootee nga ne rek téléphone woote na laaj 9 millions ndax li mu waxal sëñ bi. loolu gars yi duñ ci mën a basé wu loolooy kii bi quoi loolooy problème bi. léegi d'accord xam nga li ma wax preuve la Californie nee na sëñ bi daal def ay audio ci WhatsApp léegi nee ko ana WhatsApp sëñ bi duggal ci WhatsApp yow da ngaa gis audio gisoo WhatsApp sëñ bi xam nga loolu c'est mais moom na gën ay preuve yu leer nañ. waaw mais ay audio la ci WhatsApp day dugg WhatsApp sëñ bi ne numéro sëñ baa ngi nii WhatsApp sëñ baa ngi nii. bàyyi Cheikh nag may ma ñëw jëng saale way ni audio yi boo ko dégloo soxlaatul ngay xool numéro sëñ bi ndax xam nga ne kii di wax sa sëriñ la ci moom nga jébbalu mooy wax ci audio yi soxlawul yow ngay dugg naan da ngay wut numéro sëñ bi ay audio yi nit boo ko yoree looy dugg ca numéro ba soxlawu ko man bu ma yoree ay audio yi Kaliphone Sall dama koy génnee nga dégg voix am sa sëriñ mooy wax ci audio yi ñuy dégg foofu ay numéro moom amu fa moom yor na audio waaye audio yi mu yor du audio 2024 loolu ay kàcc la laa wax audio 2022 la yor na gën a preuve ne audio 2024 la waaw xam nga yow da ngaa bëgg ay preuve mais moom na génne ay preuve yow mën nga ma laaj preuve te moom génnul preuve parce que moom daal man de xam nga lan moo ma jaaxal Cheikh waaw audio yi 2022 yëpp déglu naa ko mais yii ma déglu ci message yi nii moom dégguma ko woon wala da nga doon wax nag audio yi dafa desoon yoo xam ne lii génnagul woon boog di doog a génn audio yi yàlla seet na ne audio yu bari la woon daa am ñu si dencoon yaa ngi may dégg léegi Cheikh maam soxna si ñëwoon sax am na soxna si nee dafay ñëw sëñ bi jox ko café la ilaha illallah nee sëñ bi da koo jox café maa ngi dégg sëñ bi sax mi ngi noonu di wax ci suuf parce que baatam ku ko dégg xàmmee ko déedéet loolu ay kàcc la sëñ bi waxul ci suuf am na koy wax ci suuf noonu te nuroo nag sëñ bi ñun waa daa ñëw wax sëñ bi yëgul lii laa wax sëñ bi xam nga sëñ bi fu mu nekk yow Adama ma wax la kan mooy sëñ bi nag xam nga sëñ man ba mu nekk yàlla seen sëñ bi Adama sëñ bi amul seen jot yéen sëñ bi amul seen jot dëgg la léegi sëñ Cheikh waaw may ma ñëw tëjal tuuti ma ñëw rek 2 minutes nga jëlaat Kaliphone Sall Kaliphone présent acca moom Cheikh wàcc na dégg nga lim la waxal lépp ci live xam nga ne du la xaar ngay wax parce que yaa maîtriser cas bi léegi nag foog naa seetaan juruma la koy lettal ndax seetaan nga lépp xam nga li mu wax dama lay bàyyi rek nga développé léegi aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Adamo ngir yàlla ak yonent bi tëjal ma sa micro rek nga bañ ma dog ma leeral Sénégal yëpp seetaan jërë ngeen jëf ñi nga xam ne man rek la ñuy topp bëgg naa commentaire yi ngeen may bind rek 2024 2024 2024 kii fi génn léegi maa ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla ëlbati xelam ba mu mën a delluwaat si njabootam xëy na dafa réer Adamo audio dafa amoon 2022 ak vidéo audio ak vidéo 2022 yi amoon ki amoon problème bi mu ngi tudd Aïda Dieng ak Maam Jaara ak beneen xale bu góor ñett lañu ñu tëjoon leen ci kaso jëkkëru Aïda Dieng immigré wu mu ngi bitim réew fii ci France taalibe sëriñ bi la woon sëriñ bi ci boppam dinaa la tegal audio fi muy ne Aïda Dieng sa borom kër de nekk sama taalibe bu yëgee ni que maa ngi lay doxaan mbaa du mer loolu 2022 la woon ki mu amoon problème sëriñ bi Aïda Dieng la woon en 2022 dinaa la tegal audio en 2022 fu muy ne Aïda Dieng ubbil sa bajo bi
ngeen baal ma nag te foog mu leer Aïda Dieng ubbil sa bajo bi ki mu amaat problème 2024 Ndeye Marème Sy la tudd mu ngi naan Ndeye Marème Sy dinaa la katt ba dootoo santati si loo ngay sant yaakaar naa ne bu dee Aïda Dieng ak Ndeye Marie Sy benn tur la sénégalais yi yéenay déglu yéenay àtte 2022 audio yi dama koy teg ma ne leen déglu leen audio 2022 ngeen ubbi seen nopp parce que jamono jii ñu bëri dañ ñëw suivre live rek ne 2022 c'est parce que 2022 am na lu amoon dam lay tegal audio sëriñ bi si boppam fu muy ne nattu mës na ma dal damay bañ mu dalaat ma parce que jamono jooju wéetoon naa lool taalibe yi ngeen baal ma nag dañuy leeral rek manqué wu ma respect seen sëriñ lii yëpp yéen a koy bés seen sëriñ parce que démb ba may live tudd ma seen turu sëriñ affiché wu ma ko mais da ngeen génn nga ne man dama encaissé dama laaj 9 millions xaw ma 6 millions sëriñ bi de démb laa doog am numéro ma ne ko man la Kaliphone mu ne ma Kaliphone na nga def ma ne ko ana sëñ bi mu ne ma sëñ bi de dafa dem si xaw ma ban kër ma ne ko bëggoon naa ko jot de mu ne ma waaw bu ma fa demee dinaa la ko wax sinon naa la jox benn numéro taalibe bu nekk Canada ma ne ko ok jox ma numéro taalibe nekk Canada ma laaj ko problème bi parce que dégg naa ni xale bu jigéen bi ki tax mu xam sëriñ bi mooy taalibe bi nekk Canada si la ma taalibe bi nekk Canada woo expliquer ma problème bi ba bàyyi ma audio démb laa mos a déggante ak ñoom kii nan lay toogee fii naan Kaliphone laajte na 6 millions xanaa ko laajte 6 millions dina bind message xanaa ko laajte 6 millions di ngeen génnee preuve que semaine passée woote na wala 2022 woote na wala 2023 di ngeen am appel en absence wala appel reçu téléphone ñëpp xam nañ nit bu wootee appel en absence da nga koy fekk sa téléphone wala appel entrant di nga ko gis sa téléphone nañ ko capturer yónnee la ko Adamo comme ñoom am nañ seen numéro ñu gis sama numéro téléphone nga xam ne benn numéro la am 121 30 24 adduna yëpp xam ko nañu gis appel en absence wala appel reçu wala SMS duñ ko mës a génne barki alxuraanul karim booy gëm-gëmal yàlla ngeen génn seen caaxaan yi nga nekkee léegi ma tegal leen 2022 ñëwaat ci 2024 ñu déglu nopp yi s'il vous plaît. salaamaaleykum soxna Aïda na ngeen def. salaamaaleykum soxna Aïda na nga def déglu leen ki mu amoon problème 2022 soxna Aïda la tudd déglu leen ubbi leen seen nopp s'il vous plaît sëriñ bi buy nuyu mu ngi koy ne salaamaaleykum soxna Aïda da nga def Aïda Dieng dina dem sax ba naan Aïda Dieng kattee ma ndànk ma tegal leen fu mu ne salaamaaleykum soxna Marème Sy non amul rafetal Adamo bu nit temee ba di ma tuumaal ne dama enquête 6000 kii bu ma ko ëppul leer bu ma ko ëppul xam-xam dama ni diine di kenn du ko foowee dafa baax ñu leeral parce que 2022 am nañu gàddu woon seen wëlis daw ba ñu gisee ay xuur dañoo bëgg 2024 bi ñeneen gàddu seen wëlis daw amul kii de tëjal sa micro s'il vous plaît bàyyi ko rek mu leeral na leer rek waaw man la ma si ko bi tax mbaa yaa ngi toog na leer tëjal micro bi rek s'il vous plaît tëj leen micro bi déglu leen fii soxna Aïda na nga def déglul. salaamaaleykum soxna Aïda da ngeen def ak coono yi bàyyi leen si jàmm ana sëñ Mor gi nga ko dégg. mu ngi naan salaamaaleykum sëñ Aïda na nga def ak coono ana sëñ Mor sëñ Mor mooy jëkkëru soxna Aïda sëñ Mor mu ngi à l'extérieur fii ci France taalibe sëriñ bi la woon mu doxaan taalibe sëriñam dégluwaatal dernière fois ma ñëw si yeneen yi. salaamaaleykum soxna Aïda da ngeen def ak coono yi bàyyi leen si jàmm ana sëñ Mor gi nga ko dégg moom daal na nga xam ni xam naa ne ku baax nga xam naa ne ku wóor nga waaye. non yii mooy 2020 mooy 2024 bëgguma ñëw si 2020 gi. koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. déglul 2022 fii lay wax ak soxna Aïda
dina yow kuy sàcc mbaa bu feeñee dina baax mu ngi wax ak xale bu jigéen bi ne dama lay sàcc parce que sa jëkkër sama taalibe la est-ce que bu ko yégee lii 2022 la déglul kuy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax kuy sàcc waaw da ngay ragal a feeñ moo tax mbaa dina baax dim ba sab taalibe jekk na xëy ndi sama sëriñ doon nab sama soxna doon nabanteeg sama soxna loolu laa ilaha illallah ni mu naa ne sama bas nga gën a bëgg ci basam benn toll mu ne sama sëriñ dafay nabanteeg sama soxna loolu musiba la li mooy 2022 ba léegi déglu leen li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll bii 2024 la mu ngi naan daa am fu ma jaar ba jàll dinaa si ñëw may dama tuuti rek xam nga fii ñuy gàmm moom xam nga gàmm gi dafa xaw a dafa bii 2024 bi la dinaa si ñëw 2022 laa jëm wala kattal sa ndey ngariti bu ngoonee soxna Marème si dinaa la kat bii 2024 la bu ngoonee soxna Marème si dinaa katt sa ndey ba dootoo santati si di nga sant loo 2022 bu ak Aïda may leen ma tuuti rek 2024 maa ngi ñëw déglu leen fii wala kattal sa ndey ngariti bu ngoonee soxna Marème si dinaa la kat ba dootoo sant si loo koy sant kat sa dijjoo ndey 2024 bindal leen ma sama gars yi maa ngi ñëw si 2024 ba dootoo santati si loo ngay sant kële tudd Aïda Dieng dam lay tegal fu mu ne Aïda Dieng katta sanday Aïda Dieng katt ma mooy bu 2022 déglul vidéo yi nag kenn du ko bàyyi si téléphone bi boo noppee danga koy supprimer ndax ba léegi boo ko soxlaa amaat ko am moo gën man moo tax damay supprimer ba mu set non déglul sàcc moom boo feeñee mbaa dina ba mais c'est quoi ça salaamaaleykum soxna Aïda ba ngeen def ak coono yi salaamaaleykum soxna Marème maa ngi reeloon audio yi yéen a ngi dégg soxna Mayda soxna Marème soxna Aïda déglul soxna Aïda 2022 salaamaaleykum soxna Aïda ba ngeen def ak coono yi bàyyi nañ si jàmm ana sëñ Mor gi nga ko dégg salaamaaleykum soxna Aïda ana coono yi soxna Aïda 2022 déglu leen 2024 Marème moom daal na nga xam ni salaamaaleykum soxna Marème moom daal na nga xam ni dégg ngeen 2022 Adama kon déglul 2022 maa ngi ñëw si Californie sëñ Pape xaaral tuuti rek déglu ma waa may ma déglu ma non di nga am sa temps lii dafa baax leeral déglu ma tëjal sa micro nga lijjanti vidéo audio yi nga doon tekki sa live ok pour mën a déglu nga may ma xuus dama ne ngaa bu kattikat bi yaa kattoon jeng yaa kattaat si kattikat bi dama ne lii du 2022 2024 la katt yu bees yi taalibe yi nag yéen ku weddi seeni sëriñ yéen a ko waral dama ne jamono bi fi sëriñ yu mag yi nekk kilifa yu baax yi nekk fi dañoo amoon ay taalibe yu yiw am ay taalibe yu baax daan jàngale diine ñoom sëriñ yi jàngal seeni taalibe ñu yor comportement bu baax ba ku gis taalibe dem jébbalu ci sëriñam waaye jamono bii taalibe yii fi ne yéen a tax ñuy ñàkk respect seen sëriñ yi yéen a tax nit ñi di weddi seen sëriñ yi yéen a tax nit ñi di enregistré seen sëriñ yi yéen a tax nit ñi di xas seen sëriñ yi parce que yéen ay dur rek ngeen di def ak i sos xale bu góor boobu yéeg fi ñu tegal ko rédaction introduction développement ak conclusion mu toog di ko lire xaw ma sëriñ ngaa boola teg di la réciter loo leçon nga naan Californie moo woote pour laaj 6 millions yéen ni ngeen mënee tiiñalaate ak ni ngeen mënee tojalaate naka la Californie di wootee di laaj 6 millions te du ngeen ko enregistré dama ne yéen a dof yéen ñiy fekk seeni moroomu doomu aadama koo xamul ci ndayam xamoo ko ci baayam defalu la aani bee nga taxaw jébbal ko sa àddina ak sa àllaaxira ñaan ko yaa may yóbbu àjjana yéen a dof waaye ñun ñi leen di déglu duñu ay dof ndax ñun topp ñu kenn yàlla rek la ñuy topp ndax moo nu bind moo nu sàkk moo nuy dundal moo nuy dugal àjjana moo nu mën a yóbbu safara sëriñ bii dañoo war a jóg surtout yoon wi mu bokk ñu jóg defanteeg moom parce que dafa toog di mbubboo sëriñ bu mag te sëriñ bu mag bi ngay mbubboo naan da nga nuroog moom nañ lay xoolee sëriñ boobu nañ lay xoolee ni mu daan soloo nañ lay xoolee ni mu daan waxe
nañ lay xoolee ni mu daan defee kooku lii nga def mosu koo def kooku saa buñ ko tuddee lu baax la ñuy wax ci moom kooku saa buñ ko tuddee diine la ñuy seede ci moom kooku saa buñ ko tuddee lislaam la ñuy seede ci moom kooku saa buñ ko tuddee Seydina Muhammad la ñuy seede ci moom yow nag saa boo génnee ubbil ma sa xonxal bi bu naa kat sa ndey te amour sauvage nga yob bandi nga wuyu nga amour sauvage kattal sama ndey ak ñeppal sama ndey ak ubbil ma xonxal beeg soxna Ayda Seck soxna Marème Dieng ak déggal sama nangam yow ngay bandi kan moo da mën a layal yéen taalibe yi dama bëgg ngeen sawi te tëddi saa bu ngeen yéegee di layal seen sëriñ yi gàcce ngeen ciy jëlee da ngeen di def nit ñi gën a xeeb seen sëriñ yi ndax du ngeen indi diine du ngeen indi lislaam du ngeen indi lu wóor ay fen ak ay saaga ndey da ngeen di indi ñi leen di topp nag ñoo ko def waaye ku bàyyi sa ndey ji la jur bàyyi sa baay ji la jur ëmb la juróom-ñeenti weer sa baay dundal la sonn ci yow nga nekk xale ba nekk mag ñu def lu ne ci yow nga bàyyi leen la ba nga mel ni mootu mintu ñang ma ca gaaya yow da nga waroon a rus sax pour yéeg fii na da ngay layal sëriñ bi kii topp nit ñi waaw soxna Ayda na nga def waaw sëñ Mor maa ko ëpp sull 2022 waaw sama sull bi gis nga ni mu toll waaw sëñ Mor maa ko gën a rëy sull yow soxna Ayda ma la jàppee mu la kattee 2024 nga ñëwati soxna Mariam na nga def damaa woor maa ngi nii waaye bu ma dogee yooyu ma la yónnee dinaa la laaj ban nga ci gën a mën soxna Mariam man damaa tuuti rek waaye ni ma waroon am yaram yëpp mi ngi ci sama sull bi soxna Mariam bu ma la kattee soxna Mariam ubbil sa lëf li xonxal bi laa bëgg a gis dee ma defal audio di ma saaga ndey yaa bon yow Serigne Touba mi ngay mbubboo moo la weer Serigne Touba mi nga jël di kaalawu ne Serigne Touba ni yow lay solo di dox ni Serigne Touba ni ngay doxee lay doxe di wax ni Serigne Touba ni ngay waxee la daan waxe jël photo Serigne Touba taf ko ci sa biir néeg jël xasida yi teg ko ci sa kaw lal jël kaamilu alxuraan bi wërale ko sa néeg ba mu fees te bu guddi jotee bu taalibe yi demee nga war a naafile war a jàng xasida war a jàng alxuraan ngay wër jabaru jàmbur yi te da nga bon parce que defoo ko ay célibataire ay jabaru jàmbur naan leen katt leen maag xonxal beeg copparet beeg sa waaye nag fi nga ko defee daf fa safe parce que daf ko defee ci dëkk boo xam ne nit ñi ay dof lañ muy Sénégal rek nga gis nit ni yow bàyyi yàlla mi la bind bàyyi yonent bi mi la yàlla yónni bàyyi yàlla mi sàkk sa ndey sàkk sa baay di la dundal di la wërsëgal mën laa rey mën laa dundal adama woon leen mbaaye kontaan nañ ci yow Kalifan kontaan nañ ci yow sama yaay léegi la ma kilifa léegi après ñu ne Adama jabar sëriñ bi toroxal na sëriñ bi Adama dafa bon Adama dafa nangam kilifa la am na ñu ko bëgg am na ñu ko topp gaay waaw na leen ko jéggal lekk suturaal ko bàyyi mu sedd àdduna amul solo ku nekk day juum yàlla rek moo dul juum dafa man mënuma ñu toog teg fi kilifa diine lu mu bon bon sax bokk na ci wàllum Serigne Touba même bu juumee naan ko katt ngaak ba ngay katt di wëg waaw loolu dafa xaw a ñaaw nag war na yàlla xaw a ñaaw quoi te dafa am ay njaboot waaw am ñu koy seetaan
100 000 daw leen sama